bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne kon ba tey ñu ngi ci suuratu Ali Imran toll ci suñu dars numéro 10 toll ci aayat yi nga xam ne moo ñu yóbbuwoon ci waxtaane li nga xam ne mooy xaswatu badrin muy qad kaana lakum ayatun fii fi'atayni iltaqataa fi'atun tuqaatilu fi sabilillah nga xam ne boobaak léegi am nañ ci ñeenti jotaay yoo xam ne lépp rek ñu ngi woon ci waajtaayu li nga xam ne mooy xaswatu badrin ba insha allahu tey ñu ngi toll ci suba gi nga xam ne xëy nañu julli ñi nekk ci waajtaay yéefari itam nekk ci waajtaay seen ñaari mbooloo yi ñu ngi gisante itam suñu jotaay bu mujj waxoon nañ li nga xam ne la Saad ibn Muaaz xalaate woon ngir ñu defaral yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbaar moo xam ne dañ ciy boole wut ñu ko wattu yori ngànnaay wër ko ngir bu jafe-jafe amee moom yonent bi mu mën a mucc alayhi salaatu wasalaam ñu mbaaraloon ko mbaar moomu ci wetu càmmoñ gi féeteeg Madina mu nekkoon ci mook xaritam soppeem Abu Bakrin Siddiq Seydina Amsa itam xëy moom itam nekk ci organiser mbooloo mi ak taxawaay yi ci ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli ñi xëy nekk ci loolu waaye ñi nga xam ne ñooy yéefar yi muy waa Xuraysh ñoom it ñi ngi xëy ñoom it nekk ci seeni waajtaay ñoom itam ñoom nag bi nga xamee ne sapp nañu julli ñi gis leen ñu néew ci seen bët ñuy mbooloo mu néew xawoon na leen sax jaaxal bañ ne xanaa ñoom tolluñ nii rek seen néewaay bi xanaa duñ ñii rek ca lañ yabale ku ñuy wax Umar ibn Wahb aljumaa yi ngir mu wër xool ba xam mu dàq fasam daw daal di wër xaw li na daan wetu leen xool daal di dellu si daal ne ñoom de mel na ne nii rek lañ toll bariwuñ ba yàgg mu ne waaye xaaral ma xoolaat bu baax ndax mën nañu am madat wala kamin te duñ ko yëg maanaam madat mooy mbooloo mu war a dolli ko siwaat ñoom renfort bu war a ñëwaat wala ñu am ay kamin mooy mbooloo mu nëbb fi béréb làqu ngir bu xeex bi tàmbalee rek ñu daal di génn bett leen te duñ leen foog tax mu dàqaat fasam wuraat defaat beneen tuur bu gën a kawe xool leen ci ginnaaw li ci seen ginnaaw lépp daal di dellusiwaat daan na ñii déedéet ñii amuñu madat amuñu kamin ñoom ñii rek lañ daan na ñoom ñii rek lañ toll waaye nag seen niiwaay bii man tiital na ma ndax seen giléem yi déegu weex tàll lañ yanu bu doon wolofal déegu xonq cur lañ yanu daan ne amaana nga gis dara teg ko mbigti te fekk muy aw ay seen niiwaay bii boobu ñu nax ndax am na lu ma ci seetlu daan ne mbooloo mu néewi nii amuñu madat bu leen war a dimbali si toll nii ñii rek di jàmmaarloog mbooloo mu toll ne noonu li leer mooy balaa kenn ci ñun rey kenn ci ñoom faw kenn ci ñoom rey kenn ci ñun masalan wolof am na nuñ koy waxee sax ci wolof nii buñ naan am muus boo ko dàqoon ba tànc ko ci béréb ba amatul pexe léegi day risqué day jéem a taxaw jàmmaarloo parce que amatul pexe maanaam mbooloo mu niiwee nii nga xam ne bu ñuy songoo mbooloo mu bari nga xam ne ñoom jàpp nañ ne mën nañ cee dee dañuy mel ne dañuy am yëg-yëgu ne ñoom dee nañ ba pare waaye comme nar nañoo dee nag bala ñoo dee moom nañ rey nga xam ne kenn ku ne ci ñoom moom faw bala ñu ko rey dana fexe ba rey kenn te li leer mooy kenn ku ne ci ñoom bu reyee kenn ci ñun rek loolu alkande la ci ñun gaañ la ci ñun
kenn ku ne ci ñoom rek bu ñu reyalee kenn rek loolu ngaañ la ci ñun daal li man gisuma ñu xeex de li ma gis mooy ñu bàyyi xeex bi mu waxee loolu ku ñuy wax Hakim ibnu Hisham la ci waxal Hakim ne ko man gis li nga gis ba fekk si naa la ci gis-gis li nga wax dëgg la dañu war a xool nu ñu fexee ba bàyyi xeex bi li nga gis man moom laa gis nañ xool nu ñu fexee ba bàyyi xeex bi waaye ñoom ñaar du ñoom ñooy kilifa yi mbooloo mi Utbatu ibn Rabi'a mi ngi fi te mooy kilifa gi mooy magum Xuraysin Abu Jahlin mi ngi fi di daam saji goo xam ne kenn mënu ko dara waaye Hakim ibn Hisham daa dem wax ak Utbatu ibn Rabi'a ne ko nag xanaa bëggoo tagg woo xam ne dafay des ñu la koy tagg ba àddunay tukki mu ne ko lu mu doon mu ne ko mooy nga wax ñu bàyyi xare bi soo fexee bañ bàyyi xeex bi day loolu dana nekk sakk ak titre ci yow boo xam ne dañ la ko taggee boo faatu woon dafay des diw tagg ci yow ndax da nga sooy bakkan yu bari te yow yaay kilifa gi boo waxee nit ñi mën nañoo deltu ginnaaw waxtu ba ne ko ah waaw moom day mën naa nekk nañ xool nuñ def ba kon ba dakkal mbir yi waaye nag faaw nga dimbali ma ci doomi Ansaliya ji muy Abu Jahlin Abu Jahlin moom xam nga ko yaa ma ci bay boo nga dimbali ma ci kon xool noo waxee moom ba mën a nangu ñu dëpp mbooloo mi te yow it nga wax ak mbooloo mi Hakim ibnu Hisham dem def benn discours ci kanamu mbooloo mi ci yéefar yi wan leen ni xeex bi amul intérêt ci ñun même bu ñu gañewoon Muhammad ak i nitam sax ëllëg kenn ku ne ci ñun bu xoolee moroom sëgg rek lay def ndax kenn ku ne moroomam dana rey rakkam baa jar baatam baa di jaayam baatamam mbokki neen lañ xeex gi jëru ko suñu alal rëcc na nañ leen dellu discours boobu xawtut mu am jeexital ci ñoom waaye Abu Jahlin ci la lépp yàquwaate ndax bi mu noppee dem ci Abu Jahlin ne ko Utbatu ibn Rabi'a moo ma yónni ci yow nee na naa wax ak yow ñu xool nuñ bàyyi xeex bi fekk boo Abu Jahlin moom mi ngi préparé mubbi ko ngam nekk ci waajtaayam nga xam ne kii moom pare na ngir xeex waaye ndax mu ne ko Utbatu ibn Rabi'a ma yónni ñu wax rek mu ne ko waaye kooku daal ba mu waxi waxam ragal rek la def Utba moom tàppet la def rek ko tax di wax loolu ba mu waxi waxam ragal rek la def ak itam doomam joojee ci julli ñi mu bañ ko rey donc la bëgg a sauver muy Abu Husayfa doomam jooju képp la bañ ko rey fekk booba Utbatu ibn Rabi'a doomam mi ngi ci julli ñi gëm yàlla ànd ak Muhammad wax jooju bi mu eggee ci Utba xam nga moom it dañuy am ak rëy ne ko waaw kon baax na muñ ci egg dana xam kan moo ragal kon baax na nañ dem baax na comme noonu la ko gisee baax na fekk yàlla nar ñu dee rek Abu Jahlin moom yëmul ci bañ waaye da cee boole Amir ibnu Adrami mi nga xam ne mbokkam ma lañ rayoon mu ibnu Adrami mañ rayoon ca ashurul xurum bañ doon nettali ca ginnaaw ñooñu njëkkoon a génn ci Quraysh tañ dogale jullit ñi dogale woon leen ba rayoon ko ca tañ doon wax naan dañ ko rey ci ñetti weer yi nga xam ne dañ ko war maaloon ba daawuñ ci xeex dañoo defoon occasion pour fayulaale ko ci xeex bi seen mbokk moom ñu rayoon kooku ñu rayoon nag doomu bàyyi muy Amir ibn Hadrami mi ngi ci mbooloo mi Abu Jahl ne ko yow sa mbokk mi ñu rayoon ñu war koo fayul deret jooju ñu ko rayaloon ñëw ba am occasion bu mel ni nit ñi bëgg la koo xañ sa fayu gu teew mi ngi nii ñu war leen a rey léegi fayuwaale sa mbokk mi ñu rayoon nit ñi ñëw taxaw fi di waxi naan nañ bàyyi xeex bi daal ni ko yuuxul nga woote wallu ci sa mbokk mi ñu rayoon Amir moom it di ko doy waar rek waxuma muy yuuxu waaye da caa boole summi tubéy ji juutu nit ñi yuuxu ca kaw waaw jooy mbokkam moomu tudd turam naan sama mbokk mi ñu rayoon rek te naruñu koo fayul sama mbokk mi ñu rayoon ñëw ba fii te naruñu koo fayul daal di yuuxu wax loolu arab yi ñoom yooyu dañ koo gëmoon nit ñi daal di jaajuwaat ne ak kon xeex rek yëkkatiwaat seen i ngànnaay mënut a ñàkk xeex muy lu doy waar waaye li ko tedd di ko wax rek ci Amadou Bamba Abu Jahlin moom
ne réeram gi moo ko yóbbe lu bari moo tax mu ne genn wàllu turam woowu muy jaxlu moo ko yóbbe alkandeem wa baana jahlan abu jahlin fa allamahu man ihtada fa attanna saaqa waxturima daane law kaana salima maqulin kon la salamahu qabla iltihaabi laza xarbin arad wa jama waaye lakinnahu jarrahu nisusmihi li radan nee na genn wàllu turam woowu moo ko ñodd yóbbe ko ci alkande muy jaxlu ga fa xasdu kulli musamman nag min simaaxu sama moo tax ñenn ñi dem ba naan tax tur dañ ko war a xool bu baax parce que day jeexital boo jëxlin gi ñu ko doon wooye réer googu jëxlu googu dafa feeñ ci moom daa jeexital ci moom tax koo lu ba occasion bu ne am na ko ngir xare bi mën a dakk waaye taxul mu deltu ginnaaw fekk itam yàlla rek moo namm ci moom alkande ndax law la shaqawatu ma abdal biraza liman law laahu lam yubzil baaril bara arima noonu daal la gàntale ñu daal di waaj jekkandiku xaw a barastikoo ci tund yi wàcc def seeni sàppe yu gudd seeni kilifa yi taxaw ñu ñàng lool yoru seeni ndënd yu kenn xamut jàpp nañ ñi moom dañu leen di liquité benn yoon rek ñu jeex kon ñu delluwaat ci nday yor mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoom it xam nga ñu ngi ci waajtaay gi li ñu def nañu leen ay sàppi yonente bi daal di génn di xool sàppe yi ni ñu taxawe daal di gën a classé mbooloo mi ñenn ñu ne borom fett yeeg borom xeej yeeg borom jeey si ñenn ñi dañu placé leen wax leen ni ñu war a taxawe ci la yent bi jële bantu fett bi di xool sàpp si di ko jubal ndax loolu da ko ñoroon lool maanaam muy julli ak leneen day bëgg julli ñi buñ taxawee rek sàppi bu dee ci julli da ko daan yitteel lool ngir sàpp yi jub ci xare bi day bëgg ñoom ñëpp niñ taxawee ñu tolloo bi yent bi toppee sàpp yi nag di jubal mbooloo mi dem ba tolloo ku ñuy wax Sawaad ibnu Xushay al Balawi mu gis ko mu xaw a génn sàppe si tuuti yent bi daal koy xaw a jëm bant fett bi pour mu dugg ne ko duggal tuuti ba tolloo sàppe si waaye bi ko yonent bi defee noonu rek dafa xaw a gañ ñi noonu wane ne gaañ nga ma waat naa ci yàlla mi la yónni ci dëgg ci ne gaañ nga ma yow yonent bi gaañ nga ma te it damay fayu nag loolu la wax yonent bi jam nga ma fett bi gaañ nga ma te damay fayu ah yonent bi ne kon fayul mu ne ko déet man ci biir nga ma jam di il faut nga wax sa biir kay ma fayu yonent bi ci woyefam say saar daa di xëcc yére bi moom itam daa di wog biir bi ne ko kon fayul waaye bi mu wogee biir bi Sawaad dafa kottulan yonent bi fóon ko tatafu ko ci yaram bi mu siggee yonent bi ne ko waaw loo jublu ci lii mu ne ko damaa xam ne rek ñu ngi nii jaakaarloog noonu yi war a xeex ak ñoom te wóoruma ba xam sama bakkan dana ci des wala déet ma bëggoon rek sama ndesiiti dund sama yaram laalante ceeg sa yaram ndax xañ na ëllëg mu jariñ ma xoolal rek boobu pas-pas ak googu cofeel nga xam ne loolu mi ngi ko xemmim ci yonent bi te xamul fu mu koy jaar tax mu ne ko danga maa gaañ damay fayu fekk booba fayu yitteelu ko daa bëgg rek yaramam laalanteeg yaramu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye bi waxee loolu yonent bi ñaanal ko yiw gërëm ko ci loolu bàyyi ko daal di continuer defar sàppe yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam defaree sàppe yi ba pare taxaw xool nag musrikiin yi ñu bari lool xoolaat mbooloom ndeysaan ñuy rek ñett téeméeri fukk ak ñett di mbool lim bu néew ba xool yéefar yi bari ñii di lim bu néew Seydina Omar mi ngi koy nettali ci xadis bi naan keroog yonent bi dafa settantal yéefar yi gis ñu bari lool di junni
mu xool saxaaba yi di ñetti téeméer rek ak lu topp di lim bu néew waa di wëlbati ko jiblu xibla jaakaarloog suñu borom di ko joor ci kaw di wax ci kàddu gu kawe saxaaba yépp yi dégg di ko joor ca kaw a kaw xam naa li ci ëpp damay bëgg di wala fal rek baat yi di bañ ci tudd baat yi waaye comme lii ak ñaan la xañ na wax ko moom it dana am solo baat yi nga xam ne yonent bi jëfandikoo na ko ci ñaan gi ni ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci kàddu gu kawe te da ko boole yëkkati ay loxoom ca kaw suma madda yadayhi fa jaala yaxtifu bi rabbihi naan ko allahuma anjiz li ma waadtani allahuma anjiz li ma waadtani allahuma aati ma waadtani allahuma in tuhlik hadihi alxisaaba min ahli alislam laa tucbad fi l ardi nee na noonu la yonent bi yëkkati ay loxoom naan ko yàlla yow suñu borom teewalal ma li nga ma digoon sama dig bi nga ma digoon tey soxla naa ko teewalal ma li nga xam ne digoon nga ma ko ci ndimbal soxla naa ko tey lool naan ko kuréel bii day bis bu leen noonu gañee day kenn dootu la jaamu ci kaw suuf laa tu'bad fil ardi nee na dañul di ñaan yëkkati ay loxoom di wax ba làmbaay lim tegoon ci kaw yi mbaggam daanu ba Abubakar jël ko di ko gàllaatal ci kaw ay mbaggam naan ko yaa nabiyallah kafaaka yaa nabiyallah kafaaka munashadatuka rabbak liggéey diyalenteeg sa borom doy na sa borom dégg na la fa innahu sayunjizu laka ma waadak sa borom daan la teewalal li nga xam ne digoon na la ko sa borom dégg na la yonent bi sax ci rek di ñaan sunu borom naan ko allahuma haasihi quraysin qad atat bi xuyalaiha wa faxriha tujaadilu wa tukadibu rasulak ñii de ñooy xoraysin dikk nañ ngir seen di puukariwu di ndamu ci suñu kaw di weddi ak a fenloo sab yonente ndimbal li nga xam ne diggoon nga ma ko day tey soxla naa ko di ko baamu naan ko yow sunu borom bu ma gàccal mukk dimbali ma rek ci li nga xam ne diggoon nga ma ko allahuma la tuxzilni allahuma nasruka alladi waadtani maa ngi lay ñaan nga jox ma li nga ma diggoon ci loolu la nekk ba sunu borom wuyu ko te alquran naan istastaxisuuna rabbakum fastajaaba lakum te li ko jiitu lépp yonent bi ci ñaan la nekkoon guddi googu wax nañ ne saxaaba yëpp nelawoon waaye moom nelawu ko da koo fanaane julli ak di ñaan sunu borom loolu lu mat a bàyyi xel ndax dafa xam rek sañ-sañu sunu borom bi ak kàttanam gi ak coobareem gi xam ne coobare sunu borom bu baax xam na ne bari na lool yonent yu ko fi jiitu woon ak fu seen noon jaar ak ñoom te boobu lépp boobu sunu borom mi ngi dégg mi ngi gis moo tax li mu bëgg tey mu di ko ñaan yàlla bu baax a baax waaye kàddoom yooyu moom yonent bi kàddu yu sar la kàddu la yoo xam ne mënu ko dégg nañ ko jëmaroot dégg nañ ko sunu borom mi mu doon joor di ko ñaan kàddu yu rasulullahi yooyu sallallahu alayhi wa sallam bëtt na ba dem aras suñu borom dafa mujj gëdd sayidina jibril yabal ko ak malaayika yu takku anni mumiddukum bi alfi min al malaayikati murdafin malaayika yi tuuru si foofu ci béréb bi def fa mbir yu doy waar yoo xam ne danañ ci dikki insha allahu taala te ñaan yooyu yonent bi doon def ci kanamu saxaaba yëkkati ay loxoom di wax yaa xayu yaa qayyum yaa xayu yaa qayyum yaa xayu yaa qayyum yooyu nag dafa doy waar lool dafa yëngal xaras te ñaan gu doy waar yonent yàlla yunus ba mu nekkee ci biir géej gi di woo sun borom subhanahu wa taala di wax naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin fa naada fi dhulumati
nekk ci biir lëndëm ya di ñaan sun borom malaayika yi dégg ko bay wax ak sun borom naan ko ñi ngi dégg kàddu guñ miin ci béréb buñ ko miinewul bam naan leen kooku sama jaam la Yunus waaye tey kàddu gu rasulullahi gii moom dafa bët malakut ba jàll jabarut yaa xayu yaa xayum joo xam ne bu fekkoon ne yàlla dañ koy misaal ci nit da nga naan kon da koo def xaal ci boppam muy mbir yu yéemoo yéem xam naa toll nañ fi ñu war a yëkkati jotaay bi waaye insha allahu taala buñ ci dikkaatee rek danañ dem ak yéen ci dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy xare bi nii incha allah ak ay jërë ngeen jëf